asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu lu bëree bëri waaw doon def benn vidéo rek ci PostPay application PostPay naka ngay defee bonifié wala nga transférer xaalis ci compte boo xamante ni borom amoon numéro téléphone am parce que ñu bëri système boobu lañ gën a xam mooy li ñuy woowee P2P PostPay to PostPay nga xam ne boo composé numéro bi rek ci application bi mu dem facilement mais yenn saa yi ngay envoyé koo xam ne amoo numéro bi mais dañ laa jox numéro carte bi rek ne dugalal. am na ci ñoo xam ne daf leen jaral sax ñu dem tabakaay ndax wala ñu dem poste ndax mënuñ koo dugal ci application bi moom laa bëgg expliquer nag ni ñu koy defee boo ñëwee cliquer ci application PostPay bi nga def accedi bon accedi nag am na ñoo xam ne par empreinte la ñuy duggee comme man am na ci ñoo xam ni post id la ñuy composé fii 6 caractères yi boo ko defee rek daal di dugg comme nii boo ko defee dugg ci application PostPay bi. léegi yaa ngi ci interface bi bu fekkee da ngay def recariquer bu dee PostPay to PostPay fii rek ngay cliquer mu ñëw nga def numéro téléphone bi moom simple na mais bu fekkee amul numéro bi nag da ngay ñëw recariquer boo ñëwee recariquer nga def recariquer PostPay boo defee recariquer PostPay nga ñëw una PostPay intestata ad altri maanaam. bu dee bi ci kaw una PostPay intestata mais mooy bu fekkee da nga am ñaari carte di bëgg a jëlee ci carte bi def ci carte bee te yëpp yaa ko moom mën ngaa bës fii mais bu dee daa am koo xam ne dalaa jox PostPay nga war ci def xaalis fii ngay bës recarica boo ko bësee mu jox la page bi nga daal di ñëw fii maanaam sélectionner sa compte PostPay ci liste bi nga xam ne moom la lay indil man ñaari carte la am PostPay Evolution ak Banque Posta fii la xaalis bi nekk moom lay cliquer moo ko bësee mu ubbi page bi léegi fii moo fi ñëwee damay bind numéro carte bu PostPay bi nga xam ne moom la war di kari 16 caractères yi 16 chiffres yi moom lay dugal fii def turam ak santam waaw comme ni ñu ko bindee ci carte bi wala comme turam ak santam normal rek bañ koy juum fii nga def importo bi xaalis bi nga ko war a envoyé somme bi causale nga def lan moo waral motif bi lan moo tax nga ko yónnee xaalis bu dee regalo la bu dee ayuto la lu mën a doon nga bind ko boo ko bindee pare nga bës prosegui boo bësee prosegui mu ñëw ci page bi da lay laaj nga confirmer maanaam waaw mi ngi nii dama ko compiler pour woon leen def naa fi numéro carte bi 16 caractères 16 chiffres yi ci carte bi turu borom nangam njaay importe ma def xaalis bi ma ko war a envoyé causale ma def li nga xam ne moo tax ma ko yónnee xaalis bi comme nii ma def nii gis nga importe def naa 85 causale ma def fitto mese di agosto mënoon nekk aiuto mën na nekk lu ne yaay xool li tax nga ko yónnee xaalis rek après nga bës prosegui ba bësee prosegui mu ne la nga confirmer nga xool ndax lépp normal na ndax juumoo boo xoolee lépp normal nga bës paga boo bësee paga mu indi la fii nga def post id bu dee da nga ci activé woon empreinte mooy ñëw nga def sa empreinte après nga def conferma boo defee conferma mu ne operazione confermata kon xaalis bi dem na hai ricaricato 85 euro su PostPay def numéro PostPay bi fii après nga def chiudi boo defee chiudi mu ñëw fii nga ñëwaat ci home fii ngay bës boo bësee home mu indi la ci page principale bi léegi nag ki nga xam ne envoyé ko xaalis il faut nga envoyé ko reçu bi pour mu xam ne envoyé ko xaalis reçu bi fi nga koy jëlee da ngay ñëw bës ci cloche bi ci kaw ba bësee ci cloche bi mu jox la listu opération yi nga def bi nga mujjee def na moo ne ci kaw nii opération bi mujjee def nga bës ko nga cliquer fii mu ubbil la reçu baa ngi nii PostPay bi maa ngi koy envoyé le 2 tey août 2023 heure bi 17h pile importe bi ma envoyé 85 euros la commission bi ma ci fay 1 euro la moom turam a ngi njaay jeex na léegi lii laa koy screen dama koy capturer daf koy capture d'écran envoyé ko bu ko defee moom mu xam ni yónnee naa ko xaalis mu am preuve parce que mën ngaa yónnee nit xaalis boo ko jox reçu mën naa taxaw ne envoyé wu ma dara mais boo ko joxee lii moom da koy leer ni moom xaalis bi ñëw na léegi nag mbokk yi lii laa waxoon naa leen ko defal vidéo bi mën ngeen ko partager mën ngeen ko aimer ku abonné gul ci canal bi mu abonné incha allah ba beneen yoon jërë ngeen jëf